الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di santal yàlla ci jotaay bi di ñaan yàlla mu nangul na ko bari ci Sëñ Tuubaa ginnaaw loolu ñoo ngi tolloon ci fi mu wax ne walaysa hunaka a'zamu min qiraati alquran wa kullu iddi'aa'in min hada alqabili zuurun wa buhtaanun wa gururun min iblis هذا ما يقوله الشيخ الخديم ردا على بعض المتصوفين الذين زعموا خطأ أن لهم بعض الأوراد أو الأدعية التي هي أفضل من القرآن وأن قراءتها أكثر ثوابا وأكبر أجرا من قراءة القرآن فهذا كذب وجهل وضلال فكلام الله خير الكلام وذكره أولى من أي ذكر آخر والعمل به واجب على جميع المسلمين وفيه كل خير وكل بركة ومنه يستنبت كل علم مفيد في الدين والدنيا قال الشيخ الخديم وبعد من تصوفه kon foofu la ñamoon keroog muy wax ne alxuraan ku ne xam na ne xeeti tudd yàlla yi moo ci féete kaw xeeti tudd yàlla yi moo ci féete kaw moom dara féetewu ko kaw alxuraan amut genn tudd yàlla gu ko féete kaw ndax day wax yàlla subhanahu wa taala keroog wax nañ ci lu bare bari wax nañ ne moom dara mënu koo féete kaw ndax yàlla ni mu yilife lépp sàkk lépp moom lépp tiim lépp nekk ci kaw lépp noonu la alxuraan waxam ji noonu la nekk ci kaw lépp rek waaw bu ko defee nag loolu mën nañ ko dégg ci li mu wax ne wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaq musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhayminan alayhi mooy téere la boo xam ni dafa nekk ci kaw téere yëpp féete kaw mboolem téere yëpp xeeti wax yëpp it ak tudd yàlla yëpp mu féete leen kaw loolu nag la wax ne sëriñ bi moom da ko wax moom it jëmmal ko di ci tontu nag ñoo xam ni ci tasawuf lañ ne ci biir tasawuf lañ ne waaye dañoo jàpp ne ñoom awraad yi ñu yor wala askar yi ñu yor awraad yi ñu yor wala azkar yi ñu yor moo kawe alquran loolu nag la wax ne sëñ bi moom da leen a tontu leeral leen ni alquran moom lépp luy am tuyaaba moo la ëpp tuyaaba lépp luy màgg itam moo la gën a màgg lu am yool it moo la ko ëpp moo fawqa mboolem azkar yëpp ndax mooy ngën ji wax ndax waxi sun borom la tabaaraka wa taala loolu nag mooy bayt yi sëñ wax ne wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fiihi minhu aadamu wa zalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fiihi faqtarib li annahu maadatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi qawli alqarmi لا تهجرنه واطله مؤبدا واستنبطا ما شئت منه أبدا من العلوم مثل صالح السلف إذ كلهم من لج بحره غرف sëñ bi dafa wax ne ñi nga xam ne tasawufu mooy dañoo dugg ci biir tasawuf wane ne ay mutasawif lañ mutasawif akub suufi bokkuñu suufi mooy ki nga xam ne da ko dund ba am ca tawfeex xam dëgg maanaam am ca tawfeex yi suñu borom boo ko deg mu tasawuf mooy ki nga xam ne da koy doonlu nga xam ne moom da koy jéem waaye nekkagul dëgg-dëgg suufi
ñooñee la wax ne nag da ci am ñoo xam dañoo wax ne lañu ne moo ëpp solo jàng alxuraan loolu am na ci biir ndax tasawuf daa yaatu te bari lu ci tàbbi bari lu ci nekk itam lu ne am na ci wax dëgg yàlla leen nag moo ci am mooy tasawuf ñi ci tàbbi ñi koy dund ak ñi koy doon ak ñi ci bëgg a nekk ñooñu léeg-léeg ñoo ci dugal njuumte ñooy jëfandikoo njuumte waaye njuumte li nekkul ci jëmmi tasawuf moom fa mu nekkoon la ne sell lool leer lool di bëgg suñu borom wàcc ci biir alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko xam dara ci alxuraan wala nga xam dara ci sunna Yonent bi wala ci xadis wala di nga gis ne tasawuf moom ab xaaj la boo xam ni daa mënta ñàkk ci biir lislaam ci wax mooy lubbu ad diin mooy jawharu al islam waaye nag am na ñu koy jéem a dund ci anam goo xam ne wérut loolu lu mat a teqalal daa am ñoo xam ne masalan léeg-léeg ngeen gis ñu xaw a wax ci lu mel ne salafi yi ñoom fi ñu teg seen i mbir moo am jafe-jafe maanaam seen i principe ak seen i mbir moo am jafe-jafe wuti na tasawuf moom lu sell la waaye ñi koy dund léeg-léeg ñooy ñëw di ko dund ci anam goo xam ne baaxul ñaar yooyu bokkuñu mbir mi nga xam ne jëmmi mbir ma am jafe-jafe nga xam ne ay tegandaayam moo dëgërut moo wérut moo am ay njuumte bukkut ak loo xam ni ñi koy jëfandikoo ñoo am njuumte lu mel ne lislaam diina ju wér la moom waaye leen gis kuy tuddoo jullit koo xam ni nekkul ci lu wér waaye lu mel ne tey diine yi nasaraaniya nga xam ne ñoom dañuy wax ci suñ borom ñett naa ne yàlla dañ koy tekki ne ñett yàlla moo am yoo xam ne boo ko firee muy benn loola jëmmi diine ji ci boppam moo am jafe-jafe jëmmi diine ji ci moom fa mu teg ay mbiram moo am jafe-jafe waaw kon ñaare yu wuti nañ léegi nag ci biir tasawuf nag sëñ bi ak mboolem gaañu baax ñëpp rek yàgg nañoo leeral yi nga xam ne dañ koy def ci biir tasawuf ci turu tasawuf ay nit di ko jëfandikoo te bokkut ak jëmmi tasawuf yi wérul leerul itam tegul fu wér fu wér loole nag bokk na ca jàpp ne li nga ne moo gën alxuraan wala li ngay def moo gën alxuraan wala tudd yàlla gi nga yor moo gën alxuraan loolu moom sëñ bi daa wax ne wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fiihi faqtarib waaw wa baadu man tasawafu wa zaamu bi annama hum fiihi minhu acdamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fiihi faqtarib mooy loolu du lu wér ay caaxaan rek la ndax alxuraan dara mënu ko féete kaw foo gis nit ku jàpp ne lam ne moo féete kaw mbirum alxuraan jàppal ne koo koy iblis war na ko loolu la Sëñ Tuubaa wax waaw ndax alxuraan moom yàlla ko wax maanaam waxi yàlla mi sàkk lépp mënta yem ak waxi mbindeef wala leneen lu waay mën a yor ak fu mën a ne rek lu mënta ne waaw léeg-léeg nag waxi yàlla ji nag dana am gën a ëppante barke ci kaw kala ko jox nit yàlla yi am ñoo xam dañu jël ab aaya jox la aaya boobee nga di ko jàng gis ca barke ak jeexit yoo xam ni ka nga xam ne ma ngi koy jàng te jëlewu ko ci ñoom du ko ca fekk loolu moo leen ràññatle sëñ bi teg ne li annahu maddatu kulli ilmi alxuraan mooy matière xam-xam yëpp mooy cosaani xam-xam yëpp lépp ci moom lañ ko jëlee xeeti xam-xam yëpp mën nañ ne alxuraan moo ko indi ci lañ ko jëlee xam ngeen ne jamono yonente ba xam-xam yi ñu jàng ni yëpp benn amu ci woon waaye tawxiid amutoon di téere tur bi sax dañuy wax aqida masala nañ koy wax léegi waaye baat boobu sax rotul ci alxuraan waaye ginnaaw bi lañ ko def mu di xam-xam boppam boo xam ne moom doon na sëkk ab xam-xam fi ne nii am na nit ñoo xam ne seen dund gépp dañ koy jeexal ci jàng ko te lépp ci alxuraan la ci saan la ne fiq noonu tasawuf noonu ba ci alxuraan ji rek léegi am na lu ñu tuddee ulumul quran lu yaatu la ay xam-xam yu bari moo ci ne waaw yoo xam ni
incha allah danañ ci taxaw waaye yooyu yëpp lu ci ne daal day doy xam-xam sëkk-sëkk boo ñëwee ci xadiisu yonente bi ndax wax yonente bi ak li tax yonente bi ay waxam ñu koy fonk loolu lépp alxuraan moo ko jàngale ndax suñ borom moo ko wax ne ko li tubayyina linnaasi maanaam tabyin ak leeral nit ñi li yàlla wàcc loolu moo doon dawru moo doon rolu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu moo indi ay waxam ñu di ko yittewoo fonk ko ba di ko càmbar mu indiwaat yeneen i xam-xamet yu bare yu ci aju dañuy wax li ñuy wax mustalahul xadis ak ilmu tarajim ak jarx wa taadil yu dem noonu kon alxuraan ci la lépp balle xeeti xam-xam yépp ci la bàyyi ko bari na xam-xam yoo xam ne taxu ko woon a jóg waaye junj na ko ba ña nga xam ne ñoo cay yëngu ginnaaw ba ñu tegtaloo ca ba ubbi yeneen i buntu ci xam-xam ci wàllu yooyu waaw gis nañ boo seetloo mboolem yu bare ci am solo ci xeeti xam-xam yi adduna bi fi ne nii yu ci bari ay jullit ñoo ko njëkk a xam ñoo koy njëkk a gis ñoo koy njëkk di gëstu ginnaaw ba nag adduna bi fekk si leen ci la ko waral mooy loolee ñoom alxuraan moom ñoo jullit ñi moo leen jox buntu boobee moo leen jox buntu ba li annahu maddatu kulli ilmin fi hadihi dunya bi qawli alqarmi waaw laa tahjuranhu watluhu muabbidan wastanbitan ma chita minhu abadan ma tax sëñ bi daa wax ne bul ko tong mukk bul doxaleeg noonu sa digg ak alxuraan mukk na nga koy jàng waxtu wu ne jàng gu wéy gu sax waaye lu la neexit mën nga ko cee balaloo fi mu ne nit yàlla itam seen xam-xam yi nga xam ne suhud moo ko wane seen xam-xam yooyu yëpp fi ne cosaan li ci alxuraan la ne ñoom lañ lay wax ni bari na ci loo xam ni maanaam mënta am benn dalil ci maanaam ndax falasifa yi mënuñ cee àgg loole buñ koy leeral dañ ko leerale ci mustalahaat ak ni falasifa yi waxe waaye bokkut ak mbirum falsafa dara loolu ñuy wax tawxidul irfani lañ koy waxe léeg-léeg ñenn ko wax ne ñeen ñi di ko tudde ak tasawuful falsafi waaye mu tasawuf irfani la irfan bokkut ak tasawuf bokkut ak falsafa waaye ñoom seen xam-xam boobu itam luñ la ca wax dañ la indil fañ ko teg ci alxuraan moo tax lépp ci lay balle moom alxuraan wastanbitan ma chita minhu abadan min al ulumi mithla saalixi salaf id kulluhum min lujji bahrihi garaf lu ne mës na ko cee tànqe xam-xam boo gisit xamal ne bu dee bu wér am na cosaan ci alxuraan wax na ca wala mu junj ko alxuraan du téere boo xam day ñëw di jàngalee xam-xam ngir jubbanti nit ñi ak wax leen ñu gëm yàlla ak jaar ci yoon wi yàlla bëgg moo ko tax a jóg waaye teewut ay junj la ceene yoo xam ni fi ne nii xam-xam yëpp amul xam-xam boo xam ne ci àdduna boo xam ne alxuraan junj ko xam-xam yëpp junj na ko waaw kon loolu moo tax mu yaatu yéeme gi itam foofee la ne ndaxte ca bari xam-xam yoo xam ni ci jamono Seydina Muhammad booba maanaam jamono jooju nit simple rek mënu koon a xam ci jamono jooju fi mu ne nii la ñuy dem ba adduna science découvrir ko ñu dem ba gis ne ndakate lii nii la demee waaye jamono yooyu moom kenn xamu ko woon ci jamono yooyu kenn mënu koon a xam waaw mu teg ci ne wa taabudu waaw wala yujadu aydan waqtun taxrumu aw tukrahu fiihi qiraatu alquran wala tuxarramu aw tukrahu fiihi qiraatu alquran fa ayu waqtin yasluxu lilqiraati والتعبد فالذي يمنع قراءة القرآن بعد صلاة العصر بعلة أنه وقت دراسة اليهود للتوراة فقياسه باطل ولا يعمل به mooy amul alxuraan waxtu woo xam ni dañ la aaye ne bu ko jàng wala dafa xaraam jàng wala yooyu loolu amut am na jaamu yàlla yoo xam ni dañ la koy aaye ci yenn waxtu yi lu mel ne julli bu jant bi fenk buy génn ba keroog muy génn xam nga dañ koy aaye jàng alxuraan day xaraam boo su génnee ba noppi ñu sib ko ba
comme ni ngeen ko xamee maanaam bu jullee suba rek sax dañ koy sib ba keroog jant bi fenk bu tàmbalee fenk nag ba keroog muy génn ba jeex tàkk ba génn ba jeex tàkk diggante boobu dañ ko xaraam diir bi muy génn muy fenk léegi nag bu dee takku si ginnaaw takkusaan noonu bu jullee takkusaan dañ koy sib ba keroog jant bi fenk diir bi muy suux nag boobu ba tey dañ koy xaraam day xaraam julli ba kon julli jaam yàlla gu màgg la gu rëy ndax fi ne alxuraan ngi li màggaay bi rëy rëy itam teewul nga def ko nga jàng ko ci biiru julli ci lay gën a màgg alxuraan yëpp yi ñuy jàng nga jàng ko ci biiru julli moo gën a màgg nga jàng ko ci lu dul ak julli waaw moo ci gën a màgg ci xeeti tudd yàlla yi waaye julli koo gën a gis nga am na waxtu wuñ ko aaye alxuraan nag amul waxtu wuñu aaye woo xam dañ naan waxtu yi bu ko kenn jàng loolu nag sëñ bi ba tey wax na ci moom it leeral ci ay nit ñoo xam ne dañ ko daa aaye di wax ne heure ginnaaw takkusaan waxtu woowu ci la yahood yi di jàng ak di def seeni jaamu yàlla ngir wuuteeg ñoom nag moo tax yenn borom xam bi di wax ne nañ koy bañ a jàng ci heure boobu kon nag sëñ bi leeral ne loolu moom teguwul fenn walaysa tukrahu lada thiqaati qiraatun fi ayima awqaati amul benn waxtu boo xam ni dañ ci aaye ko jàng alquran amul benn waxtu wuñ ko sib wala wuñ ko aaye waxtu yëpp rek mën nga ci jàng alquran di fekk yaa ngi ànd ak làpp amma alladi min baadi asrin manaa minha fa inna nahyahu lan yusmaa alla lahu bi annaha dirasa ahli alyahudi fan bi dan qiyaasa wax ne ñi nga xam ne dañ koy aaye ginnaaw takkusaan di aaye ku jàng alquran ginnaaw takkusaan ñooñu la ñu wax ak la ñuy aaye bul ko déglu yow bu leen topp itam ci loolee ñuy teree ndax loolu saxul waaw ñoom fañ ko teg weesuwul ne yahood yi waxtu woowu dañ ciy def seeni jaamu yàlla ak di jàng seeni téere ginnaaw takkusaan ngir bëgg a wuuteeg yahood yi te loolu ginnaaw moom alxuraan aayewu ko yonente bi aayewu ko rek loolu kon amul ci lu dëgër moo tax loolu sëñ bi wax ne bul ko déglu alxuraan daal waxtu yëpp lañ koy jàng waxtu wu ne rek mën nga ci jàng alxuraan li feeg yaa ngi ànd ko laab waaw mu teg ci waqad bayyana cheikhul xadimu anna afdala qiraatin lil qur'ani hiya qiraatu tafahum wa tadabbur walaw qallat loolu it waxoon nañ ci keroog mooy sëñ bi moom dafa jàpp ne alxuraan moom jàng gi la ca gën mooy seetantal ko seetantal gi moom li ngay jàng lu mu tuuti te ànd ak seetantal moo gën bariwaay bi te seetantaloo ko ñun nag bu dee sunu réew mi fii moom njàng mu bar mi daa mel ni moom lañ gën a di jàng njàng rek mu dem nañu moom te li nga wax yow sa bopp daanaka doo ko xam sax moom kitaab laa def tax wax waxan yow li nga wax yow mënoo koo xam ñi nga dendal mënuñ cee xam benn baat loolu noonu dañ ko tàmm nga xam ne tey ku gën a gaaw a mën a àgg mën a jeexal kaamil sax fe ne kooku la ñuy gën a naw dañ jàpp ne kii moo gën a mokkal fekk jàng moom alxuraan moom yàlla ci moom ci alxuraan leen la ci digle mooy tadabbur afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha maanaam jëmmi alxuraan moom settantal ko jàng mu teey moom rek lañ ci digle kon Sëñ Tuubaa itam bokk na ci loolu lim defaraat ci réew mi moom bi mu ñëwee njëkk sëriñ bi alxuraan moom mag ñi dañ ko daa laawaan mooy lañ da tàmbalee ci timis di tari ba fajar bu kamin bi jeexee ñu boole ko am pecc ak ay waye ki yu kenn xamut yooyu nag sëñ moom bi mu ñëwee da ko fee jëlew waaw ndax dafa xam le ne alxuraan jàng ci tuuti lum néew néew te ànd akuk setantal akuk teey akuk dal mu ëpp solo fuuf njàng mu bari te ànd ak yooyu waaw loolu wax na ne moom la sëñ bi wax ne wa faddalu qillataha bil fahmi min kathratiha bi gayri fahmin istain mooy jàng loo xam ne day tuuti te ànd akuk setantal ànd akuk dégg mu ëpp solo fuuf njàng mu bare bari te àndatu ko dégg loolu nag benn jafe-jafe da ci am mooy sëñ moom danaa digle lim daa digle daa bari ndax fe ne moom danaa digle ñaar fukki isib bi alxuraan ñaar fukki isib bi alxuraan nag jamono ji moom xam mag ñi nag moom dañoo amoon tawfeex ñoom seen waxtu yëpp ci jaamu yàlla lañ ko def
fi ne borom Daaru Muxti mi waxoon naa ko keroog moom ñaar fukki si la daa jàng waaye nag njàngum seetantal la ko daa jàng mu tey mu dal loolu Sëñ Abdou Khoudoss moom la wax ci net li boobu moo waxoon keroog kon soo mënee jàng lu bari lu ànd ak seetantal moom day gën waaye boo ko mënul nag li ngay jàng lu mu tuuti tuuti te ànd ak seetantal moo gën donte wenn xët rek la te ànd ak seetantal moo gën lu bëree bëri loolu nag moom benn jafe-jafe itam mi ngi ci mooy boo dee jàng lu néew di ko seetantal nii boo mokkaloon alxuraan bu yàggee da nga koy fàtte alxuraan moom boo du tar rek da ngay fàtte loolu moom beneen jafe-jafe la ci mag ñi nag moom moo tax dañ daa am ay kaamil yu bëree bëri ndaa wut kaamilu boo xam ni bu ñuy tari lay doon ci naafile yeeg yu dema noonu bu fekkee itam da ngay naafile alxuraan moom guddi gi moom ba loolu du ko jar waaye bu dul loolu moom boo du tari wala ngay jàng lu bari da ngay fëtt waaw te fëtt moom dara jaru ko soo dee nag koo xam ne mosoo ko mokkal xanaa da ngay jàngale ngir yàlla moom mën ngay seet lu woyof rek yaakaar naa nga di ko jàng moo gën mu teg ci beneen mbir mooy li wax ne wa an takuna bin nadari fi mushafin waaw maanaam moom la sëñ wax ne wa faddalu qiraatan bin nadari fi mushafin ala siwaahu fanduri waaw mooy li ngay jàngit ndax alxuraan boo koy jàng maanaam barke bi daa bari ak jeexit ji ak nangu gi fi ne làmmiñ wi koy wax dañ la ci bindal tuyaaba waaye boo ko dee xool ci sa bëtit bët bi di xool gi mu ko xool dañ la ci bindal tuyaaba moo tax sëñ bi wax ne bokk na ci li gën mooy booy jàng nga di ci teg sa bët yor kaamil bi di xool baat yi di ko jàng loolu moo ëpp tuyaaba ndax xool gi nga xool dañ la ci bindal tuyaaba wax gi nga koy wax ci sa làmmiñ dañ la bindal tuyaaba sa xel mi nga ci defit loolu it yeneen tuyaaba la ak sa xol bu fekkee fex nga ba sa xol ak sa xel nekk ci li ngay jàng moom dañ lay bind daal yeneen tuyaaba waaw loolu moo ëpp kon tuyaaba ki nga xam ne day jàng kese ci aw làmmiñam te xoolu ko waaw mu teg ci itam loo xam ne nag moom mooy sirru bi moom mooy wa an yurida wajha dil jalali bihi bila riyan wa naylil maali mooy li tax ngay jàng na nekk ngir yàlla kese bul jàng ngir leneen bul jàng ngir leneen jàngal ngir yàlla kese waaw jublu ci ak jaamu yàlla rek bila riyan mooy bul ko jàngal ngistal mooy bëgg nit ñi xam ne yow ko mokkal nga ngay tari rek di dem wala bëgg nit ñi xam li ngay def jaamu yàlla yi nga ciy def ci ak li ngay jàng ci alxuraan yooyu yëpp bu mu la tax di jàng yow daal jàngal ngir yàlla kese rek la ca nit ñi xam nag te waxoo leen ko loolu moom sa yoon nekku ci waaye bu mu la yitteel nit ñi bu leen bàyyi xel daal nit ñi moom jaamu yàlla yi bu leen ci bàyyi xel buñ ko yëgee baax na buñ ko yëgutit yow na sa yitte di yàlla mi nga xam ne moo tax ngay jëf xam li ngay def rek waaw sëñ bi teg ci lu am solo mooy wanay lil maali loolu moom waa Sénégal moom fii ay dañuy jàng kaamil di fay ñu lay fay ñu waxee jàng kaamil rek am na luñ ci joxe léegi loolu nag ba tey boo nekkee ci daara ji itam loolu bu mu la yitteel yooyu ñuy joxe noonu ci kaamil yi mu noonu sa yitte fu ñu woote jàng kaamil daal na nga dem te jàng ngir yàlla te bañ a jàng ngir lañ fay joxe waaw loolu moom ci biir dongay daara yi dañuy gis seetlu am na ñi nga xam ne borom xaalis yi moom dongay daara yëpp xam nañ leen nga xam ne moom bu ñu wootee jàngum kaamil ñëpp ay dem kenn du manqué bu dee nag sëñ bee woote wala koo xam ne war la kii du joxe dara moom daanaka ko du gis kenn nga loolu nag xëy na moom la sëñ bi junj ci ne moom fexeel ba yow bu la dara di tax di jàng lu may ngir yàlla kese ak sàkkutu yàlla ak jaamoo ko yàlla mu teg ci itam ne wa xifdul qur'ani wa taalimuhu fardu kifayatin wa yajuusu axdul ajri bihi wa yuctabaru taalimu alqur'ani ashrafa mihnatin yumaarisuha almuslimu ba tey alquran mokkal ko loolu lu am solo la fardu kifaaya la itam fex ba am ñu mokkal alquran loolu fardu kifaaya la jullit ñi faw war nañu am ñoo xam ne ñu mokkal alquran lu ko may alquran mën na fee jóge
keroog yaakaar naa am na ku laajoon sax keroog fii wax ne alxuraan nan la fiy jógee ginnaaw bi laa gis borom xóotul xulóob Abu Taalibil Makki wax na ne indi na ay riwaayaat yoo xam ne wér gi laa xamul fu mu toll waaye wax na ne maanaam suñu borom ni mu ko fi jëlee mooy ñu ne ba ci mujjug jamono ba mu war fee jógee dañuy xëy suba rek dem ci ubbi kaamil rek gis dara mel ni bind nekkatu fi bind yëpp far ñi ko mokkaloon ñu gis ne ñëpp fàtte ne kon ne anam googu nee na moom la fi jóge ay loolu yàlla buñ ci gaaw a àgg waaye nag lu mën a xew moom mokkal gi moom daa mënta ñàkk faw mu am ñu koy mokkal waaw alxuraan nag ba tey it moom rek mooy téere boo xam ne nit mokkal na ko fi ne ci téere yi wàcc woon fi ne tawraat ak injiil ak yooyu wala boog li koy mokkal ci fi lu mel ne tey dañuy wax injiil mooy bible yi am na ko ñuy wax Ahmad Didaat góor gu jàmbaar la woon moom cosaanam Inde la woon waaye fee la dëkkoon fi ñuy wax Afrique du Sud moom mokkaloon na ñeenti bible yëpp ni mu mokkale alxuraan góor gu yéemu la woon dara dem ci réewi tubaab yi di débat ak ñoom bari na ñoo xam ne tuubal na leen ñu bari bind na ay téere itam am na ay téere yoo xam ne ñu bari am nañ ko xëy na kooku daal laa gis ko mokkal bible waaye bible yi moom ñeneen tubaab beneen bu ko mokkal moom xaw ma ko fenn moom maanaam téere boo xam ni waa diina ja mokkal nañ ko ni ñu mokkale alxuraan loolu amul ci kaw suuf alxuraan rek loolu moo tax lu yéemu la bokk na ci ni yàlla sàmmee alxuraan ji itam inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduna xifzu boobu yi nga xam ne moom la suñu borom def bokk na ci ni mu ko sàmmee mooy wala qad yassarna al qur'ana li dhikri mooy yàlla def na ci tawfeex ba nit ñi mën koo mokkal waaw di ko mokkal ba fi mu ne nii bu kaamil yëpp xëyoon suba raaf wala iyaazu billahi taala fi ne ba jullit ñi dañ ko mën a bindaat nag amul fi ne ci kaw suuf jullit ñi am na situation yoo xam ni seetluwuñ ko waaye lu mel ne sujjóot nii sujjóot daa mel ne jullit rek ñoo koy def fi ne niñ koy defee nii di sujjóot ba sa jë àgg suuf ndax tubaab yi gis nga bu ñëwee seen église moom dañuy toog di naan café yu kenn xamut am na mën nañu bañ a naan café waaye am na yeneen yu ñu lekk ci seen biir église yu kenn xamut ak di waaye ak yu deme noonu waaye sujjóot nii ku jullit ñi defee loolu jullit ñi rek ñoo koy def waaw mi ngoog kon mokkal gi lu am solo lu mat a soññee la lu mat di fonk la itam ba fexe ba am ñuy mokkal alxuraan noonu nag yàlla def nañu tawfeex Sénégal moom ba nay baax ne ko ma ngi wax wala ba àdduna soo ba léegi Sénégal moom gone moom bu jógee moom bu amee juróom-ñaari at lañ ci xam mooy yóbbu ko ci daara ja mu jàng alxuraan bi fi tubaab bi ñëwee nag la tàmbali indi fi yeneen i école yooyu fi ne ci njëlbeen nga ay labbe ñoo fa daa jàngale ba nee ba xam ne loolu mënta wee nag ñu fexe ba indil ñu ay tubaab yu ñuul yoo xam ñoom moom la tubaab bu weex ba la ne ca bopp tubaab bu weex bi moo nekk ci tubaab yi ñuul yi bu dee ñoom ñu taxawaayee loolu moo soppi njàng mi waaye naka jëkk mag ñoom moom gone moom boo amee juróom-ñaari at jàng alxuraan rek lañ ca xam moom nekk noonu kon bu ñu waxee mokkal kon mënta ñàkk fardu kifaaya la maanaam bu ko jullit ñëpp maasee bàyyi dañuy am bàkkaar ñoom jullit ñi bu ko ñenn defee nag mu wàcc ñi ci des loolu ginnaaw loolu am na ci kon faw jàngale gi day war jàngale gi itam kon boo du mën a ñàkk waaw moo tax it mu teg ci ne jàngale ko moom it fardu kifaaya la mënta ñàkk faw mu am ñuy jàngale alxuraan su ko jullit ñëpp maasee bàyyi dañuy am bàkkaar waaw loolu la sëñ bi wax ne wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa gayran allama ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba mokkal ko di ci jëfe kem kattanam di ko jàngalewaat nag loolu xadis yonte bi la wax ni amul sikk yonte bi wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu loolu xadis la ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan di ko jàngalewaat jàngale alxuraan nag mooy li gën a metti fi ne ci jamono ji mooy li gën a tumuranke ñi jàngale alxuraan ñoo gën a ñàkk gën a metti ak dund gën a sonn itam
xanaa nga dugal ci pexe def la ñuy wax internat waaye daara yi nga xam ne moom la mag ñi daa def daara yooyu moom fi ne nii mooy li gën a néew doole ndax kenn da leen taxawut amuñu ndimbal xanaa lu jóge ci yàlla kese la ñuy xaar moo tax fan yi ngeen gis ku mel ne waa ji sëñ boobu ñu jàpp maanaam day jàngale ñu jàpp ko waaye coow yi day bari rek waaye maanaam daara moom mooy li ma la wax keroog ci jotaay bële jëmmi diine ci boppam fi ne jamono ji moom li ma ta ñaan mooy yàlla def ci tawfeex waaye seytaane moom mi ngi ci tànki far diine tànk anam goo xam ne moom yal na yàlla dox suñu digg ak moom te seytaane moo ngemm mboolem ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllu googu seytaan du cege ni mooy ñëwal boppam waaye ay nit lay ngemm yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum di leen sa ay xalaat ak ay xel di ñaawal ci seen bopp yoo xam ne yu rafet la waaw di leen rafetalal di loo xam ne lu ñaaw la loolu seytaan moo koy def ci ñoom ba nga xam ne nag ñoom ñooy dox la seytaan waroon def ci yàq ñoo koy def donte nag fi ne sunu daara yi moom aajana ñi nga xam ne ñoo ci yëngu moom ñu bokkoon toogaat waxtaanaat ci baña ndax fi ne daara alxuraan yi fi ne ku neex rek ubbi sa daara fi ne loolu beneen jafe-jafe la maanaam amutu yoon daal fi ne yow boo demee maçon ma doxut nga menuisier ba doxut nga ñaw ba doxut nga ñëw ubbi daara tàmbali bu ko dee nag loolu indi na ci yeneen jafe-jafe waaye am na ñi ëpp ci ñuy jàngale moom boo seetloo ñu ko mat lañ te man ko te war koo def itam loolu ñi nga xam ne ñoo war daara yi ñoo war a taxaw fexe ba ku ci bokkut ku ko mënut mu bañ koo def waaye loolu it du yomb ndax daal daa bari te réew mépp la te bokkuñu ay gox bokkuñu ay kër bokkuñu ay fu ñuy sox loolu moo tax du neex ak kii loolu moom leen rek moo ko mënoon a teg ci yoon mooy nguur gi nga xam ne moom la ñëpp bokk ñoo waroon a xam ne loolu ay maanaam jàngukaay la yoo xam ne doomi réew mi dañuy jàngal ñu def ci yitte maanaam warlul leen seenub dund ak seen lañ leen war di fay bu ko dee loolu ba jafe-jafe yu bari day wàññi ko te waa daara ji dootoo ci gisee di benn jafe-jafe li nga xam ne noonu lañ ko doxalale ñeneen ñi jàng leneen ci réew mi waaye ala ay xaal jullit ñi moom li fekk ñoom ndimbal moom nañ ko séntu ci yàlla rek moo am ndimbal te mu mën a dimbale diine itam yàgg na ci tumuranke diine itam ci loolu rek la yàgg diine dëgg-dëgg ki koy dund moom faaw mu bari ay nattu yal na yàlla nag defal tawfeex kon jàngale alxuraan farata la fardu kifaaya la yoo xam ne faaw am ci jullit ñi ñoo xam ne dañ koy taxawe moo gën ci métier yi itam moom jàngale alxuraan waaye nag moo tax it moo gën a naqari moo gën a metti moo gën a jafe itam ci métier yi ki nga xam ne moo ko tànn faaw muy muñ faaw mu koy def te yàlla kese tax faaw mu bañ a séentu dara itam faaw mu bañ a yaakaar fenn ndimbal lu ma ci yàlla bu ko dee jàngale alxuraan nag foofu ñoo xam ne lu yaatu la nekk ci daara di sa ay gone loolu jàngale alxuraan la waaye jàngale diine ji itam jàngale alxuraan la bu fekkee yaa ngi jàngale diine yaa ngi jàngale xam-xam yaa ngi jàngale alxuraan ba ci jotaay yi ñu def ni loolu ci jàngale alxuraan lay bokk ne alxuraan moom mooy diine ji alxuraan mooy diine ji moo jëmmal lislaam moo jëmmal njubug suñu borom gi ak bëggam kon loolu lu ci way di yëngoo rek foo ko yëngoo rek da nga jàpp ne yaa ngi ci jàngale alxuraan ndax fi ne bu fekkee da nga ko bëgg tënk ci ki nga xam ne mooy sagone yi rek kooku fi ne mën naa doon ku ne gone gi ñu say itam mën naa doon ku ne te am na noo xam ne ku ne mel mënoo nekk xayru naas xayrukum boobu yonte bi wax mënoo caan mënoo ko xayriye boobu dafa am ay melo ak ay anam guñ ko xamee mi nga ko mu jeexale nag buntu bi ci wax ne sëriñ bi moom dafa fonkoon alxuraan sëriñ bu mag bi dafa fonkoon alxuraan huwa alladi karrama alqurana wa azzamahu taalluman wa taaliman wa amalan bi taalimihi dafa fonkoon alxuraan lool joxoon ko cër bu rëy joxoon ko wàccuwaay bu rëy daa ko jàngale loo maanaam moom ci moom daana jàngale alxuraan ci njëlbeenam ginnaaw ba mu wut ñu koy jàngale
fi ne Sëñ Tuubaa bërëb bu mas a sañ ci rek daara alxuraan a nga fa te li cëpp du doon benn daara yu bari lay doon buñ gisee ci biir murid gi dafa am ñoo xam ne jàngale alxuraan kese la leen féetale woon te daara yu bari la woon doon benn fi ne borom daaru moo tax fii ci daaru rek daara yi ñuy wàññi Sëñ Musaa Ka wàññi na ci lu mat fukki jàngalekat yoo xam ne jamono bi fi borom daaru yi sanc ñu indaal leen fi ñuy jàngale alxuraan wala boog nekkoon nañ fi ci dëkk bi di jàngale alxuraan Sëñ Musaa Ka yaakaar wàññi na ci fukk noonu yi nga koy fekk ci kër yëpp kon jàngale alxuraan moom dafa bokk ci ak murid loolu nag sëñ bi moo leen ci nàmputal moo leen ca jëmale itam waaye sëñ bi bëgg gi mu bëggoon alxuraan ak jàpp gi mu ko jàppoon dafa dem dayoo dafay lu rëy rëy ndax dara wax ne moom alxuraan mooy doctoram waaw soo ko wëradi dabee alxuraan rek moo koy faj sëñ loolu wax na ko ci wërëb yu bari wax na ne itam mooy xaritam bi nga xam ne moo koy wétali saa yu wét ñëwee mooy soppeem bi nga xam ne moom rek lay déyaaleen ñu fay teg mooy soppeem bi nga xam ne moom lay déyaaleen maanaam di munaaja ak moom loolu mënees na ko dégg ci li mu wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi àggoon na sax ci def alxuraan muy wërdu boppam ci jamono yi mu nekkee Tuuba man wax ne kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya torda waaye dinaa wax ne sëñ bi jàpp ma ne mas naa tàmbali dara bàyyi ko moo tax awraad yi itam mosu koo bàyyi maanaam alxuraan boobu rek koo féetale kaw gën ko fonk gën koo jox wàccuwaay def ko muy li jiitu ci ay awraadam nga jàpp wax na ci itam lu bare ndax dafa wax ne wa huwa alkitaabu alladi laa shakka fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wa kama mooy téere bi nga xam ne amul sikki sàkk ne ak njub kese moo ci ne ak njub a ngi ci ku taqoog moom faw nga jub kuy jëfee li ci ne faw nga jub waaw wax ne wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana alquran mooy njub gi mooy siraatul mustaqim itam tuuba li saxsin bihi qad kaana mu'tasima képp koo xam ne ngooy nga ci ngooy ci alquran képp koo def na nga xam ne yow mucc nga te texe ñeel na la wa huwa almuna wal ula wan nuuru lil kurama fa man bihi laa yaruumul xayra qad saqima wax ne mooy mébét ma dëgg-dëgg ndax gaa yi yàlla yëpp tawfeex ji gën a kawe ci ñoom xéwal gi gën a rëy ci ñoom seen bànneex bi gën a rëy mooy jàng alxuraan ñoom dañ ci bànneex boo xam ni kenn mënu ko misaal waaw bànneex boobu nag xol bu ubbiku xol bu leer mooy tax nit ki mën ko yëg waaye ñoom li gën a kawe ci ñoom Sëñ Tuubaa mooy fi ne maanaam Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne ñaar fukki at yi nga xam ne moo mujj ak yi jiitu yi mujj daanaka guddi gi yëpp alxuraan lay jàng fi ne nee na foo dendeeg néegam da ngay dégg kàddoom gi muy jàng alxuraan mu dawut nelaw guddi mos ta nelaw guddi moom sëñ bi waaye guddi gi li ci ëpp jàng alxuraan la ci la def bu bindut léeg-léeg mu bind léegi muy julli waaye li ci ëpp jàng alxuraan la koy def ci ñaar fukki at yu mujj yi wala boog yi jiitu yu mujj yi waxtaanam yëpp it alxuraan la boo seetloo lu mel ni majmuwa bii nii wala sax jawaamiul kalim nga xam ne ay waxam moo ko feese boo seetloo waxtaan yi te ne yëpp li ci ëpp ci jàkka ji ba ma saa julli day def waxtaan waaye waxtaan wi léeg-léeg day jàngaloo alxuraan ab aaya toog nag di ca leeral ci aaya ba di ca leeral lu bare bare ay maanaa yu bare waaw noonu la ko defee moo tax ñoom mooy alxuraan moom mooy li gën a kawe ci ñoom wala ulaa mooy kawe mooy li gën a kawe ci ñoom mooy ak kawe dëgg-dëgg buñ koy wax ak màgg ak rëyaay mooy alxuraan ci ñoom wan nuuru lil kurama alxuraan mooy moom leer la alxuraan
leer la leeru kese la goo xam ni mooy leeral xolub mbooleem gaa yu baax yi fa man bihi laa yarumul xayra qad saqima képp koo xam ni doo jaaree ci alxuraan di ci wute lu baax na nga xam ne ci jàngoroy xol moom ci ngay dëkk sa xol day fees dell ak i jàngoro mooy li raxas xol moom alxuraan dara daa melul ni moom xam nga wax yàlla ni ma ko waxee rek dafa am leer gu ci ne goo xam ne moom dara melut ni moom ndax lim bàyyi ko ci sun borom tabaraka wa taala fa huwa sabilu alladi ma fihi min iwajin li sairin lilladi qad awjada niama suñ bi wax ne alxuraan mooy yoon wi nga xam ne dëngut yoon wu jub te leer te gaaw ci képp koo xam ne daa bëgg a dox jëm ci yàlla yoon wi gën a jub mooy alxuraanul karim mu teg ci na amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad usbitat fihi irshadan liman fahima wax ne li nekk ci alxuraan weesuwul ay digle ak i tere ak i tëkkoo ak ay dige yooyu rek moo nekk ci alxuraan yooyu nag ku taqoog moom insha allahu taala di nga àgg ci ngërëmul yàlla di nga dem ba am lu kawe njort ci sa borom subhanahu wa taala kon loolu mooy alxuraan di téere boo xam ne moom sëriñ bi da ko fonkoon ndax moo doon ak dundam moo doon léppam Sëriñ Tuubaa dara wax ne jàng alxuraan mooy am koomam wax na ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi waaw maanaam jàng gi mooy samam koom mooy sama daraja itam mooy sama tedd nga itam sama teraanga ci jàng alxuraan la ne kon nag wax yu kawe kawe la Sëriñ Tuubaa moom moo wax loolu wax na feneen ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab wax ne koomam alalam ji gën a rëy mooy alxuraanul karim ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dajale alal du dajale lenn ci alal yi àdduna yi moo xam xaalis la wala or wala jama wala lu mën a doon loolu ñoru ko la ko ñor mooy wut alxuraan di ko dajale waxoon naa keroog ne Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne lu ko waay indil ci kaamil rek mu wecc mu loo ko jaayee mu jënd ko waaw sëñ bi àgg na ci wax ne ndono li nga xam ne moom lañ ko jox ndono loolu ci liggéeyal alxuraan ak xadis ci lay saxe bi xidmatil kitaabi wal xadisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xadis yonte bi ci la ndono loolu di accès ci képp ku muy accès ci moom ndono li nga xam ne moo jaar ci moom di dem ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la yàlla tànn mu àgg ci ñoom ndono loolee ndonol baatin li sëñ bi daa wax ne loolee ndono ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xadis yonte bi ci lañ koy amee wax ju am solo la Sëñ Tuubaa daan teqale ñaar daana wax ne nit ñi taalibe yi ñaar lañ doom sax la daa wax doom ñaari doom moom doomi ndigg ak doomi xol al waladu waladaani waladu qalbi wa waladu sulbi wax na doomi ndigg mooy sa doom rek moom mooy doon sa alal nit ki bu fi jógee doomam moo koy doon basang yeeg photo yeeg taabal yeeg yooyu noonu waaye nag sa xaal nag mooy sa baatin nag sa doomi xol moo koy doon moo tax waa këram yi ak i mbokkam mu teel leen labiré ci ne mbir mi nekkul ci ay askano di yooyu sama baay yooyu déedéet da ngay jébbulu wut li ñëppi wut nga doog cee mën nga doog ko mën a am ndono loolu yi na nga xam ne moom te ndono lu yàgg la ndono li moom mooy ndono leer li nga xam ne mosu fee jug yonente yi sax di ko jokkalante ba mu agsi ci gaañu baax ñëw agsi ci sëriñ bi gis nañ Zakariya Sayyiduna Zakariya lu mu ko waxee ca njëlbeenug suratu Maryam wax ne yarisuni wa yarisu min ali yaquba
maanaam diggam ak Yanquba kenn xamul la ca toll ay maam yu bari ay at yu baree bari moo ci toll ay da wax ne damay donn dafa ñaan suñu borom doom joo xam da koy doon naa le waa kër Yanquba te Yanquba diggam ak Zakariya kenn xamul nu mu toll ndax Yanquba fi ne mooy bàyyi Yuusufa waaw mooy bàyyi Yuusufa diggam ak Moussa rek daa yàgg waxuma la diggante Moussa nag ak Seydina Zakariya bi nga xam ne ci la Isa ñoom topp maanaam da nga xam ne loolu kon leneen doonal la doon ay kër ak yooyu bañ leen ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom dara wax ne nahnu maashira al anbiya yi la nuuras yonente yi dañ fi bàyyi duñ kenn du leen doon waaw ma taraknahu sadaqa mooy yonente bi fi jógee xam nga loolu mooy indi woon jafe-jafe sax ndax soxna Fatima daal laaj wàllam ci li fi yonente bi bàyyi Seydina Abubakar ne ko yonente bi dama dégg mu ne ab yonente bu fi jógee lam fi bàyyi lépp dañ koy dugal ci ma sarax lay doon waaye kenn du ko doon nga xam ne fi ne kenn miraasu ko moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon bu Seydina Zakariya wax ne ñaan yàlla doom joo xam ne da koy doon yarisuni wa yarisu min al Yaquba loola du ndonal zahir li ay kër ki lekk ki naan déedéet ndonal baatin la leer la goo xam ne dañ koy donnante leer googee nag mosu fee jug waaye sëñ bi daal leeral yoon wi nga xam ne ci lañ ciy amee te mooy bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi ci liggéeyal alquran ak liggéeyal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo lay may ca ndono loole ndonal leer loole waaye du leneen ay kër ki lekk ak naan ak taabal yeeg mbàjj yeeg yooyu moom sëñ bi yooyu moom amul solo te tubaab yi nga xam ne ñoo gën a doy waar sax noonu ko ëppale mi nga sëñ bi wax na lu bare bari wax na ne diine mooy alquran wax na diini kitaabul mustafa la gayru kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka waxoon naa keroog itam ne sëñ bi daana wax ne dama ngoy ci alquran ni ki ñuy wommat te ay bëtam muuru mooy li ñuy wax gumba kookee na muy ngoyee ca ka koy wommat ci digg yoon wi noonu laa ngoyee ci alquran masikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil muinil basiri masaktu bil kitaabi la iqaama lis salawaatil xamsi bi istiqaama waaw mooy ngoy naa ci alquran boole ko di saxal julli juróom di ko julli dëkk ci njub loolu mooy yoonu Sëñ Tuubaa loolu mooy manhaju Sëñ Tuubaa ci loolu rek la nekkoon mosu ko wàcc kitaabun bihi masaktu mustaghniyan bihi ghariban wa ansaanil musibaati wal kaaba dama ngoy ci alxuraan doyloo ko mu doy ma sëkk loolu nag moo tax ghariban moo koy ne tumuranke mboolem lim daj ci ay coono Sëñ Tuubaa mos a noppalu waaw xéewal yi ñuy wax nun noo ko fekke waaye moom mosu ko dund mosu ko fekke mosu ko jëfandikoo tumuranke koogi nag ngoy ci alxuraan moo ko yóbbee gariban wa ansaanil musibaati waaye nee na li may tumuranke teewul moo fàttaloo ne ma musiba yëpp Sëñ Tuubaa jëmm yoo xam ne fanweeri at ak ñaar yoo xam ne dañ la ko téye ay noonu yàlla yoo xam ne dañ ko téye te defu leen dara fa nañu yóbbu ko fa waaw nga xam ne dëkk yam dëkkoon yëpp ñu génne ko xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru loolu dara gënu ko dara gënu ko réy ci tooñ doomu aadama nga téye ko fanweeri at ak nangam te deful dara waaye loolu lépp dafa wax ne man yëguma ci dara fàtte naa ko ngir alxuraan wa ansaanil musibaati wal kaaba kitaabun bihi masaktu mustaghniyan bihi loolu rek moo yitteem gis nga keroog bi waa dëkk ba yëpp maasee daje bëgg koo teg ci wetu buur bi muy Lat Joor ca la waxee ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini ca la wax ne ñoom dañ maa bëgg a wax ne naa dem ci buur yi bu ma fa demee lu ma bëgg ci àdduna dinaa ko am waaye nag ma ne leen xasbiya rabbi mooy yàlla doy na ma waktafaytu bihi loolu nag moo jafe mooy doyloo ko ñu bari ci noonu doyloo nañ yàlla waaye man yàlla doy na la waaye nga doyloo ko nag walastu raadiya gayra al ilmi wa diini lu dul xam-xam
baatu diine neexuma gërëmuma ko te soxlawuma ko loolu moo ko may lii lépp ndax adduna daa amul solo adduna kër ji yëpp du mujj fenn ndax daa amul solo mook ka sarabin bi qiiatin loolu la ko alxuraan misaale sarab mooy booy dox ci bëccëg gi digg bëccëg bi ci télé bi dañuy gis lu mel ne ndox fële waaye ba nee ba àgg ndekete fii ndox nekku fi yaxsibuhu damaanu maan adduna lépp noonu la mel du tus amul benn njariñ te àllaaxira maanaam dara du fa jeex te ku xam dara wala nga am dara cim xel doo leen gam-gam le sax ndax bokkuñu dara dund gi gu gàtt la te am fu mu yem gëlee nag moom du jeex mukk moo tax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne daa xam adduna teel ko teg fi suuf waaw moo tax alxuraan moo doon lépp moo doon ajjanaam wax na ne qur'aanu rabbi qad gada lii janna wa innahu lii an ana i junna urattiluhu ma dumtu hayyan wa aktafi wa an fi bihi iblisa an ni mata dabba waxtu woon dinaa koy jàng du ma dañ mukk di ko jàng li fekk maa ngi dund waaw moo doon sax ak lekkam di ak naanam ida qara'tu sumunan aw rubua aw nisfan aw waqfan rawitu mushbaa su ma jàngee ab sumun rek wala rubua damay daal di màndi suur këll du ma soxla lekk du ma soxla naan mi nga kon loolu mooy alxuraan ayo yàlla na yàlla defal tawfeex mel na ne jël naa waxtu wi xam naa ñu jël ci am na sëñ bi keroog laaj bu mu laaj ci wa kaana arshuhu ala al ma xam naa loolu de li ma ci seetlu mooy borom xam-xam yi ñoom ñëpp dañ cee taxawlu niñ defe ci mboolem ayaat mutashabihaat yi xam nga ci alxuraan dafa am ñaari xeeti ay yoo xam ne dafa leer naa ñi nga xam ne lañ ca bëgg a wax ñëpp a commencé xam amulum lënt borom xam-xam yëpp dañ cee daa leer ci ñoom wala boog yu sew sewaan yoo xam ne daa am ay détails yoo xam ni déggin wi rek ci la ñuy wute waaye daanaka du am lënt am ay yoo xam nag saahir si moom mën nañ koo xam nañ li baat yi tekki waaye loolu dafa am yeneen ay yu ko dàqal suñu borom loolu mooy ayaat mutashabihaat yi ne suñu borom dafa wax ci alxuraan ne laysa ka mithlihi shay dara melut ni moom ay boobu ci muhkam ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi ay yooyu mu ëpp ci alxuraan mooy yi leer nañ wa uxaru mutashabihatun mutashabihat yi nag mooy yi ci des nga xam ne tey kaw gi nii mas naa xam baat bi waaye li muy tekk ci yow bokkut ak la ci yàlla jublu ndax yàlla da ko dàq feneen day wax laysa ka mithlihi shay fa ama alladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa allah ay yooyu nag ci yooyu la bokk mooy yàlla noonu la ko waxee waaye ndox moomee bokkut ak ndox mi ci àdduna bi ndax xam nga dafa wax ne wa kaana arshuhu ala almaa'i nu ay ba xalaqa sab'a samawaatin wa kaana arshuhu ala almaa'i mi ngoog dafa mel ne ay ba na ma ko waxee booba bindaguñ asamaan si ak suuf si bindaguñ asamaan si ak suuf si te ginnaaw asamaan ak suuf ñëwagut aras rek moo fi nekkoon wa huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin wa kaana arshuhu ala almaa'i liyabluwakum xool na ay am na ci lu ci tegtale même ba mu fasiroon yëpp ibnu kathir rek wala boog tabari ak ñoom ñëpp leen ñoom baat bi benn la mooy ñoom gis nañ ne booba li yàlla wax daal booba aras bind na ko tudd na ne ndox moom itam ci ron aras la ne am na ñu ci indi yeneen i wax ne booba teguwul ci kawam waaye am na fara xalaa bu dox seen diggante waaye booba asamaan si suuf si bindaguñ ko léegi nag kon bokkut ak ndox mi ñoo xam fii ci àdduna bokkuñu dara loolu mooy gàttal gi am na durul mansuur mooy suyooti nga xam ne xadis yu bari indi na ko ci yu yonte bi wax na ko comme ni ko alxuraan waxee nii waaw loolu kon moom liñ ci kii mooy dañu xam ne la yàlla bëgg a wax daal ni mu ko waxee noonu demee am na lu muy tuddee maa u loo xam ni kaana arshuhu alal maa am na lu muy tuddee waaye ndax ndox mi la bokkut ak ndox mi moom nu xam ci àdduna ndax ndox moom moo jiitu mi ndox yi daa bari xeetu ndox bi ne daa bari ne tey ndox mii nga xam mu nekk ci géej gi ndox la
waaye tey masal ndox mi jur doomu aadama rek fi ne ndox la doomu aadama fi ne ndox mi nga xam ne ci lay kii mi maa im mahin xam nga loolu ndox la fi ne suñu borom wax na ci alxuraan ne wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy lépp luy dund rek ndox ci maanaam moo koy dundal te ci lay juddoo itam ndox moo jur lépp mooy balluwaayu dund gi kon ban xeetu ndox lañ jublu loolu moom borom xam yëpp dama gis ñu taxaw la ci mutashabihaat yi nag ay yu demee noonu loolu borom xam ya jëkk salaf ñu salaf mooy ñu jëkk ñoom dañ leewuñu ko jéem a firi ñu mujj ñi nag danañ koy jéem di firi léeg-léeg bu dee loo xam ni mënees na cee déggin woo xam ni du gën wala boog du dëppoog sellal suñu borom ak wuutale ko mbindeef yi ñoom danañ ko jéem a firi bu dee loolu nit yàlla yi nag yooyu moom te yëpp tekki nañ ko bu dee tasawuf moom ñi ci wax tekki nañ ko yëpp wax nañ ci lu leer waaye lañ ci wax nag moom la ca ne mooy bu dee dañuy suñ darsu yi nga xam darsu jàngale diine la waxtaan ci diine yooyu moom jërta dugg ndax la ca ne ñoom la ñuy wax da nga leen di gëm rek man koo nangu ndax addil la yi ñu lay wax nii ci alxuraan sax fi ne maanaam ni ko borom xam di firee ñoom ak nañ ko firee bokkut waaye nag lañ lay wax ñoom moom luñ teg bët la moom loo tax nag tasawuf ñaari xeet tasawuf da am na tasawuf boo xam day jàngale yoon wi kese rek ba keroog ngay àgg ci dëkk ba loolu mooy tasawuf Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa du dugg ci yooyu fi ne doo gis mu dugg ci détail yooyu du ci dugg du ci rotul ci alxuraan wala mu rot ci xadis bu leer doo gis mu di ci dugg am na sax fu ma gis fa wax nañ ko laaj mu ne leen loolu du ma ci xuus laa axuudu fii yu deme noonu la wax du ma ci xuus am nag ñoo xam ne dañuy leeral nag la bu nee ba ci dëkk ba la ñuy gis masalan mbir yañ gis nga xam ne seen xol a ko gis waaye loolee ñooñu nag toujours dañ leen di weddi ñu bari jafe-jafe lool ndax li ñuy wax nit ñi xamuñu ko même buñ la ko jéem a expliquer yow dana leer ci ñoom waaye yow du leer ci yow man la ñu wax yow ak yow fan lu mat maanaam ñetti waxtu te li ñu bëgg a wax du leer ci yow te mën na laa indil yeneen sikk sàkk itam ci sa xel moo tax wax yooyu teewul nag am na ñu koy leeral ci ñoom ci anam gu leer nañ waaye li ñu bëgg a wax ñoom lu leer la ci ñoom ñoom nag ñoom tekk nañ ko waaye yaakaar naa moom li wax mooy nun suñ jotaay bi ñu def ko jotaay bi sariya boo xam ne bañ a dugg ci yooyu ndax ginnaaw nun dañ koy liir bu dee man boog liir ko rek laay def daal xaw ma ci yooyu dara waaye dama koy yër ci ñoom te la may yër mën naa am la may dégg mu bañ a bokk ak ñoom la ñuy wax ñoom am na nuñ koy tekkee ñoo xam ne leer na ci ñoom moom yàlla defal tawfeex nag yooyu yëpp mën a leer ci noonu yàlla nag suñu borom moom loolu moo ko maanaam buntu la boo xam ne yàllaa ko maye moom aw man kaana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas nuur boobu nag ak li ma wax ne ittaqu firasata al mumini loolu yonent bi moo ko fa innahu yanduru bi nuurillah ki nga xam day xool bi nuurillahi boo ko dëkk kii xool bi nuuri shams kii xool bi nuurillahi moom lu ne mën na ko gis waaw am na yonent bi wax na ci xadis bi nga xam ne muttafaq ala sihatihi wax ne fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha kookit ba tey ki nga xam ne kaana lahu sam'ahu wa kaana lahu basarahu kookit loolu mënu su ko tekki nii tekki bu leer waaye ki nga xam ne loolu am na ko moom ci suñu borom kookit lu ne mën na koo xam lu ne mën na koo dégg lu ne mën na koo gis waaw kon xamos na bismillah boo mu benn laaj bismillah abaaye déet loolu nga waxee daal kat la yi nga wax ni yi nga wax nag moo ko doon wax
waxi daanukat moo la ko waxee moom yooyu yëpp waxi daanukat daal waxi daanukat mooy loo xam ni maanaam yow maanaam ñëpp mënuñu ko dégg daal loolu mooy waxi daanukat rek waxi daanukat mooy loo xam ne kenn mënuñu ko ñëpp mënuñu ko dégg xam nga lii nga wax ni moom jullit ñëpp mënuñu ko dégg xam nga bu ko murid yi mënee dégg it moom jullit ñi mënuñu ko dégg alxuraan ba mu wàcceeg léegi di junni at ak ñeenti téeméer boo bëggee indi aaya ne sëñ bi moom lañ ci jublu nii xam nga loolu boobu aaya loolu du murid yi rek buñ ko dee jàpp noo koy jàpp waaye loolu moo daanukat mooy loolu loolu nag moom daal loolu la xawma ci lu bari daal wax dëgg yàlla xaw na xawma ci lu bari sëñ bi nag moom aaye firi bi moom li taxoon moo koy aaye daa mel ne ca ba mu koy aaye booba leer na ca mooy xëy na alxuraan firi ko daa yombut ki ko mën a firi daa yombut alxuraan ngir nga firi ko dafa am ay suróot yu ci borom xonq bi def suróot yooyu la ca jiitu mooy nga xereñe làkk bi ci boppam te fii ñi fi daa firi alxuraan ba léegi si rek ñi firi jàkk yi ñu ci bari dégguñu arab waxuma laa nag di xereñe qawaidu luga al arabiyya yu deme noonu léegi nag sart yooyu daa dajewul ci ñoom dañuy toog rek di wax ci seeni xalaat te loolu dañ koy aaye mooy ñi nga xam ne ñu firi alxuraan ci seen xalaat waaw loolu nag la sëñ bi aaye daal ndax sëñ moom am na yennati aaye yu mu tekki boo demee ci majmuwa bi da ngay gis aaye yoo xam ne sëñ bee ko tekki bu leer waaw ak ay dégg-dégg yoo xam ni ña ko jiitu sax waxuñu ko woon noonu moom mu ñëw ko waxee ko noo xam ni indi ci ay maxnaa yoo xam ni boo koy gis moom ñëpp képp ko gis rek dana ko nangu dana xam ne lii moom aay bi lii rek lay tekki waaye ña ko jiitu xëy na yàlla deful leen googu dégg wala mosuñu ko waxee noonu dégg goo xam ne moo ci jiitu daal la bëgg a wax am na ci boo ne maj mooy bari na lool ay yu mu tekki bari na lool sax kon loolu liñ ci jànge mooy alxuraan sëñ bi daan aaye ñenn ñu koy tekki waaye daa mel ne yenn borom xam ne jàpp ne li tax mu doon ko aaye mooy lii rek ndax alxuraan tekk ko yombut sëñ bi moom ci moom am na yu mu tekki ay yu mu tekki loolu mooy kii bi alxuraan day wax ju rëy yoo xam ni ñu tekki ko boo defut tee rek da nga ciy juum te wax ne yàlla wax na nangam te waxul loola moom loola dara gënu ko rëy ci dine Seydina Abu Bakar Siddiq biñ ko laajee benn baat ci suratu naba yi abban mu ne baat boobu de dafa xam ne moom xamu ko ne nag bu ma waxee ci alxuraan loo xam ne xawma ko dama xamul jan suuf moo may téyeeti suuf si dootuma ci xaj asamaan si bu moom xawma fu maanaam jan asamaan moo may tiimati réel ko lool yaakaar na Seydina Abubakar wala Seydina Umar Seydina Abubakar waaw kenn ci ñoom ñaar kon ñoom dañ doon daw wax luñ xamul ci alxuraan ñitti yàlla it noonu ñoom ñëpp kenn du ci ji wax loo xamut loolu moo indi ñun murid yi baaxoowuñ toog yor kaamil bi rek di tekki comme ni ko ñu bari defee léegi ñene jàkka ji suñu ustaas bu baax Cheikh Tidiane Gaye daa wax ne ma mas naa dugg jenn jàkka yoo xam ne ne waa ji day tekki dafa doon julli takkusaan war waa ji nekkate xam naa koor la mu yor kaamil bi tekki waaye neen dama mujj daanaka julli gi daal dama mujj gaaw rek génn jàkka ji ndax waa ji li muy wax ak li alxuraan di wax bokkuñ ñu dara bokkuñ ko waa ji dëgëru fit xam ne ñu ne dëgëru fit fii dañ ko mën a woyofal yu mel noonu te loolu woyofut waaw mi ngoog loolu laaj jàpp bismillah waaw alxuraan am na ay xiraat loolu incha allah bii di ñëw dañ ci ñëw ci taarixu alxuraan ak xiraat yi ak ulumul quran yu demee noonu doog a jeexal bunt bi am na ay xiraat la am na juróom-ñaar wala ba fukk sax waaye ñett yi nga xam ne moo ci toppaat dañ ne mën naa dugg ci juróom-ñaar yi ci yeneen ci riwaayaat yi la ñuy wax ay xiraat ak ay riwaayaat xiraa bu ci ne dafa am ay riwaayaat yi boobu
yooyu incha allah danañ ci ñëw ci lu gën a yaatu loolu nag du ak wuute maanaam alxuraan bañ koy bind ci jamono Seydina Ousmane boo amuti masque masalan maliki yawmi diini maliki rek foofu mën naa firi mën naa am ginnaaw amuti masque mën naa am liif gu aj googu dañ ko indaloon ngir ginnaaw masuñu waaye mën naa am itam dégg nga maanaam da cee nekkutoon loolu moo indi ñenn ñi jàng maliki ñenn ñi jàng maliki waaye ñaar yëpp wér itam ndax ñi koy jàng ñu ci ne itam dañ ko tuxal ci njàngin ni ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu am na xadis yoo xam ne yonente bi suñu borom a ko may maanaam daa mel ne Seydina am na xadis boo xam ne Seydina Jibril da ko wax nañ ko jàng ci benn xarf mu ñaan suñu borom gën ko yaatalal mu jàng mu may ko bañ ko jàng ci juróom-ñaari xarf yooyu yëpp danañ ko indi incha allah ci tay yee di ñëw kon dafa am ay njàngin yoo xam ni xam nga arab yi ay xeet lañ fi ne lëhëjaat yi daa bari woon kenn ku ne ni ngay waxee ak sa morom bokkut na ngay waxee fi mu ne mi ngi mel ne fii tey waa Fuuta ni ñuy waxee nun ak nun waa Bawol ak Kajoor bokkuñu ni ñuy waxee Fuuta faa nangam la ñuy wax faa dem nangam faa nun nag waxee noo duñ ko wax Kajoor it am na nu ñuy waxee noo xam ne boo demoon waa Saalum bokk laa Saalum ñuy wax faa nangam waaye fi ne loolu dafa am ci arab yi dafa am seen waxi bopp yoo xam ne ñoom kenn bokkul ci ak sa morom nooy waxe lëxëjaat yooyu nag dama xamul ba xam dama yaakaar ne waxtu wi du ko maye waaye danañ ci ñëw incha allah tey mën naa joxe misaal rek lu mel ne xudaa giir la goo xam ni da ngay dégg ñu wax ajatu xudaa giir la joo xam ne ñoom yaa buñ koy wax jiim lañ koy wax yaa jiim lañ koy wax maanaam yaa jiim lañ koy def am na ci ñoom kenn ku way ay way wax ne xaali uwayfun wa abu alijin mu ne alijin almutaimaani laxma bil asiji wa bil gadaati qataa al burnuji yukalu bil laxmi wa bis sisiji nangam ji te fekk ji boobu yàlla jublu loolu mooy li nga dégg ñu wax ajatu qudaxata ne kon lu ñuy wax ximyar luxatu ximyar ak gir da ci arab yi ñoo xam ne ñoom dañu am seen waxi boobu ñoom al bi nga xam ne dañ ko maarifaale baat al boobu am lañ koy lire loolu sax am na xaddis bu ci rot yonte bi am na ku ñëw ci ñoom ku bokk ci waa ximyar ne ko am minam birri am siyaamu fim safari yonte bi ne ko laysa minam birri am siyaamu fim safari maanaam minal birri bokk loo xam minam birri am siyaamu mooy as siyaamu alif gi daam gi mooy mu ngoog loolu la ñuy wax nga ajatu qudaxata ak tamtama nangam xam tamtama niyatu ximyar noonu lañ koy wax yaakaar naa mi nga kon lu mel ne Huzayl ñoom ayin lañ koy wax ne axalallahu xalaala ñoom ahallallahu alaala lañ koy tekkee maanaam kenn ku nekk na ngay waxe alxuraan nag mu ñëw indi la leen wenn waxin loolu nag luxatu keroog bi ñuy bindaat kaamil bi Seydina Ousmane dafa wax nañ ko bind ci waxin waa Quraysh teewul nag am na juróom-ñaari waxin yoo xam ni yonte bi nangu woon na ko jàngale ko itam bu ci ne mu wax ko ci itam yooyu muy indi xiraat yi incha allah dana ci ñëw ci bu gën a yaatu bu soobee yàlla yaakaar naa mas naa def ñaan auzu billahi min ashaytan irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin